benn soxnaa ngi nii bu daan peñe doomu firawna benn bis mu koy peñe ba peñe ba wadd mu yëkkati ko ni bismillah. doom ja ni ko xanaa sama baay ngay wax? soxna si ne ko déedéet, yàlla laay wax mooy sama borom di boromu sa baay. doom ja dem ca baayam wax ko loolu. baay ja daldi woolu soxna sa ni ko yow nga ni kan mooy sa borom? soxna sa ni ko yàlla mooy sama borom di sa borom yow firawna. ba firawna déggee kàddu gi nag mu metti ko lool, mu mer ca loola. wax ay gardam ni leen wutal leen ma cin lu mag, defal ma ci diwlin ma tàngal ko lakk ci ay doomam. ci la woowaat soxna si laaj ko. soxna sa ni ko yàlla mooy sama borom di sa borom. mu jël doom ju mag ja sànni ca diwlin ja. doom ja di lakk. mu jëlaat jeneen doom ja laajaat soxna si ni ko kuy sa borom? soxna si ni ko yàlla mooy sama borom di sa borom. mu jël doom ja sànni ca diwlin ja muy lakk comme na ku njëkk ka lakkee woon. fekk soxna si am na doom ju ndaw jum yoroon. soxna si bëggoon doomam ju ndaw ji lool ba yemalewu ko dara. firawna jël doom ja ni ko kuy sa boroom? waaye nag soxna sa noppi bi yoon. ci la yàlla wax yoo doom ji wax ci noppi yaayam nga xam ni yaay ji rekk a koy dégg. mu ne ko yaay, yaa ngi woon ci dëgg waxal dëgg te yàlla tax bu la ci dara jëlee. ci la yaay ji waxee kàddu gu dëgg ni ko man yàllay sama borom di sa borom. firawna jël doom ju ndaw ja sànni ca cin la muy lakk ca diwlin ja comme na ñaar ña lakkee. garde ya jël seen yaay sànni ca cin la moom it muy lakk ca diwlin ja ñu àndandoo lakk ba jeex tàkk. firawna jël seeni yax daldi koy sànni ca xurwa. benn bis ca rañaan ga yonent bi alayhi salaatu wassalaam ànd ak jibril ba toll foofa. xet gu neex di ko xeeñ. mu laaj jibril ni ko xet gu neex gi may xeeñ lan la? jibril ni ko mooy yaxi ka doon peñe doomi firawna ak ay doomam. li la leen yàlla defal. mbokki jullit yi, vidéo bi ñaari jàngat mi ngi ci. bi ci njëkk mooy ci àdduna ñeenti nit rekk ñoo mës a wax bi ñu nekkee ay liir. kenn ka mooy yonent yàlla Isa ba mu nekkee liir wax na. keneen ka mooy ka doon seede yonent yàlla Yuusufa bañ ko jiiñee ni da doon sàkku ndawas buur ba. keneen ka mooy ka doon setal jaamukatu yàlla boobee doon jaamu yàlla ca soroor ba ñu koy wax Jurayj. loolu ab histoire la daan ci dikk insha allah. keneen ka mooy kii nga xam ni mooy doomi ka daan peñe doomi firawna ya. ñaareelub jàngat ba mooy jigéen ji ragal yàlla ak ñeme dëgg ci kanamub noonub yàlla moo tax yàlla sagal ko ba ay yaxam di génnee xet gu neex ba muy xeeñ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna. kon maa ngi ñaan yàlla mu saxal sunuy xol ak gëm yàlla ak dëggu fu nu mën a nekk te defal ko mboolem jullit.